mais tudd asu xanaa gan nga ci koñ bi waaw ça ça va nii mais sañ ah merci beaucoup macha allah foo jëm xalaat si marché bi waaw damay ndugg tey moom am nga chance quoi tey moom xoolal santal yàlla déedéet kay tey lépp loo jël man maa koy fay ah loolu neex na ba dee di amul benn problème bu leen neexee ma jox leen ko liquide bu leen neexee ma defal leen ko dépôt defal leen ko dépôt kon amul benn problème ah mais boo paree après bëgg naa xam gàlle bi de loolu du benn problème yow fayal ndugg bi rek jeex na li ci des naa ko engagé xoolal bu la neexee jëlal ndugg tey ndugg suba ndugg ginnaaw suba ak ginnaawaati suba lépp maa koy gérer yaa koy fay ok fees yow bëggal rek bëgg naa kay kon neex na xaaruma dugg gérer loolu ay ca fees boo mool kay daa sañ si sax salaamaaleykum maaleykum yaa salaam. booy na ngeen def maa ñëw fi rek bébé. bàyyi nañ si jàmm ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax ça va yow xanaa ko bees nga ci koñ bi man doon. waa ku bees laa ci koñ bi la. macha allah jongo ma nga ba yàqu de. foo dëkkee nii. man sama kër bàjjen laa ñëw fan yi waaw maa soriwul de. déedéet soriwul si ginnaaw yow de jàpp nañ la client nag bis ni ki tey billaay loolu lay demee sax Bousso dafa Bousso sonn ndeysaan Bousso yeewul nag am nañ gan gu bees ci marché bi nag. daa sonn billaay da ngaa dugub bi sonn. fere na dara fere macha allah maa koy jaay. maa mel ni kilo kaane bi lu muy jar ba pare 2700. jaay ma ko 3000 nga ne lan. waaw cum ku munul bawoo lu yàqu yow. wuy ma defal ma carotte bu dijji bi nag jeex na. ñaambi bu dijji yaa koy na sa xol yow galaase daal doom. ndugg bi na nekk ndugg ceeb bu saf Jéem ma a. xool jën yi ñëw na sa xol galaase. defal ma persil nag de bu ko fàtte macha allah sama jën ndey yi dikkee moom takk lan naa la la ndey dikkee dégg nga sa jën yi rafet na di jën yi. waa jox ma bii waaw boobu baax ma liwal la ko ma daggal la ko. waaw daggal ak bii ah waaw waaw yow sama xarit bi sama ndey dikkee bi macha am allah. naa tey reer bi sax damay def frite bu saf rek fii waa lii moom 2000 Waaw. rek la lii moom. defal ma ko ci bàyyi ma jël lépp ah nga jël. waaw ma daggal la bi dagg ko defal ko ba mu baax waaw. waaw macha est-ce allah. que duma ci boole bii sax ah yow soo yëgoon teel a ñëw man danga xam ne damaa toog suba ba léegi maa ngi toog jaayuma ko. yeboy bi def ci ñett rek ñett baax na ma safalee ko ci ni waaw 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 dafa eggal fee sa ndugg après ma daggal la bi. yaay booy pare nga ñaata la ndugg bi Dakar ji dong jox ma géej gi fee Dakar ci des. moo ëpp doole rek jën bi ka naqaree rek waay. tey moom boo ceebu doom ci yow la. maa sonn bi nga ko daggal ba lii mënu ma ci dara. 10 000 waaw. amul problème an ma 10 000 def la ci waaw. jën yi def ci jën yi waaw. 10 000 la. tata jën yi nag ñaata la moom jën yi li 30 000 la. 30 000 waaw 35 000 baax na defal ma fii léegi dëgg la macha allah. ah yow dama waroon naa ñëw rek ak si sa kër rek. waaw waaw di nga añ ceeb bu neex waay ah daa macha allah man damaa bëgg xale bu mën a sañse mu ngi ne xaama may la benn jën yow tamit sama ah ndey dikke. yaay booy baax na may di naa la boobu jën. ah merci beaucoup waaw. jërëjëf waay maa ngi dem waaw. ki toog moo koy fay kan. ki toog ne moo koy fay yaa ila kee nga xam ne wéru dafa woya di kan wéru kii moo koy fay. tukki ma si yooyu de. na kii bi xaaral ma woon la waa yëpp yowee ba nga mën a defee nii lan laa def yow mënoon lan nga ma def waaw yow man mi nga xamante ne bi may jógee suñu kër di ñëw 2000 francs laa gàddu mokoñ nga ni danga may fayal ma tànn fi lii lépp léegi bi nga xamee ni 2000 nga yor mënoon nga jënd keccax ak ñebe dem ñibbi waaye da ngeen a baa doole jëlal lépp nga bëgg a jël lii lépp lan la yow ban yabeel wala ban kanam gu ñàkk fula yow moom nga gis ci ñun ba tax nga woo kii mu jël suñu ndugg mépp ngay def ak sa leel bu sori bi. ak yow sa leelu bàyyi maa tey prix 10 000 jënd ci man prix 10 000 waaw yow mënum bi fa wuy yow wuy rey naka sama ndey man wuy yow Toogal. wuy yaay wuy sama ndey waay yéen ko seen koñ bi lii lépp am na yaakaar daf tooga rek seen koñ bi lii lépp am na nga def daf yow dafoo kii wéru bàyyi ko. la ilaha illallah man ci la laa du bëgg lu yomb da ngay def daf yow yow ma numbe da ngay def daf yow ñu ne yow fii yow ci marché bii ñu ne yow ci marché bii dinañ la rey dem tëddi kaso wallaay at yow dafoo sax fan moom am na da ngay def dof kii am na bàyyi kàmm. kii xam nga ne wéru yow war nga kaa xam kii moom lii dina def. yowee ma numbe lii muy def ci marché bi filmeel ma ko police laa koy yóbbu filmeel ma ko lu leer laa la wax yow nag ma numbe yabu yow yaa yow ngi yaa ñu yab ngay mel ni mami wata nii yow nan ngay yore 2000 francs dama lay xas
dama lay xas yow nan nga yore 2000 francs ñoo ci marché bi jënd ci man 10 000 dem jënd ci kee ñaata. waaw man kay 35 000 laa ko wax. ba pare yor sa 2000. xoolal ki nga xam ne dof la. comme jox nga leen a toroxal jox leen 2000 yi jox leen ñu téye ndax yaakaar bañ a tas. yow nan laa leen di joxee 2000 te xamagoo la laa si war a mën a jënd. dama ne la dugg 2000 lan la dugg nga dem sa yoon. dugg 2000 lan. Bousso jëlee say jël. yow fan nga jóge. jox ko 2000 fi nga jóge woon rek man dinaa régler sama problème. Diallo bàyyi ko ñu dina régler sa problème. 2000 yi moom lan la jaxasoo na di. amul jaxasoo na. waa dama fàtte sax wéef la dama kaa waroon retiré. oui kii nan la ñu yabe nii yow. kii yam nañu di. yow xam nga lu ma bëgg. faa. sama pañe. demal joxuma la peñe demal ba sa ndey fekk ma fii. ma wax ko li nga def demal abal ma. mais sama pañe. joxuma la peñe bi. demal ba sa bàjjen nga nekk. demal woo ma sa bàjjen fii mu ñëw. te doo ma ko jox. joxuma la. demal. caqat jaxaral ni. yow bu soo xam ko. boo dee boon sa bàjjen. bu soo xam yow yaa ñàkk fayda. da yabaate ngay ciikar nii mel ni tubaab bu dof. am fit ba bëgg a dee. bu so na tam dangaa teel a joxe ay jën teel naa joxe ndugg waaye teel ngaa joxe jën yow it. ah waa ti ba xam nga sant di ba jekk nii ñu def na ko am xaalis la rek.